assalamu alaykum mbokk internet yi ñi di top suñu page yi fassante ko yi Google Facebook YouTube Instagram ñoo ngi fi ci parcelle Aseni Inte 10 kun setti nak tay ji suñu frère la suñu xarit la suñu dom nday la suñu confident la njaga njarem comme limu koy waxe rek tuyul wuy na borom nek ko xamne ne ku bëgg jurbel la mais nek ko xamne ne c'est un modérateur mais c'est un fédérateur nek xarit doomu adama yep tay ji nak ñuy xewal ki nga xamne ne mom moy soxnam di awam di aw buru kërëm avant tout ñu présenter ki nga xamne mom moy aw bi soxna ci ñong lay nuyu soxna ci ñong lay nuyu ñong lay fay ñu bayil la nga wax sa tour ak sa sante mala soxna touré soxna touré tay ji ñu lay xewal machallah ce jikër machallah li premier attaque la rek hein premier attaque la des na ay attaque yu bari te defon nga sax premier attaque avant may ñew tay ji lan nga yek ba nga gisé say mbokk gis say xarit gis say confident mais gis ki nga xamné moy sa borom kër teralat la ndax yag na la teral waye tay dafa delo boom sa mboy mboy ga lan nga yek xana contane contane na ma gisé samay mbokk gis samay waakel gis samay yaay gis samay famille gis ñepp contane na waye tamit damay contane sama borom keur bi xamna ma yag na ma saga yag na ma sutural bëgg na ma fu bofu bëgg yam bu sañon wa ci ma chérie acha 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 yaangi en direct bu sañon duma ñeen sama benn morom bëgg na ma bofu bëgg yam yag na ma saga lu tay kessela saga na ma ay bisi bisi bis kon su ko neexon tay ji mu ne ma dama lay tuddal rek waye def ko da def lu man ak lu manut boole lu man ak lu manul defal mako bu ko neexon lol lepp du ko ci fek lan mo la gëna marqué ci ndiaga ndiaga ndax ya ko gëna xam ñepp ndax yaay awam ta aw buru kërëm away nday deug la deug la ndiaga ndiaga nit ku bax la amul benn problème amul benn problème wax deug yaala lu la marqué ci mom lan mo la gëna neex ci mom ndiaga dafa deug lol moma gëna neex ci mom mom li nekk ci mom lay wone lu nekkul ci mom du ko wone dafa nekk nit ko xamé dafa direct lu la nakaris lu ko nakaris yo day taxaw wax la ko mu jeex da nga la jëlat ci kanam ak kanam mais li dañuy tijj rek tay ji nono bay ndiaga sen bëggel nu mu démé xamna réy ngay réy dang ko no pire xeyna xeyna interview bi sax bëggoom fekké ko deug la ndax xawmako jul mom mom kessa la xam fi ma nek xalé ba légui xawma kenn ku dul mom mom kessa la xam nan nga ñe nekké ci kër gi ak say ñëkke say goro wa kër gi sama wuju pécho ja la fi nekkal sama goro sama ñëkke ñom la nekkal sama wuju pécho go nekk ño xamantane sama rakka la ñu top sama ginnaw nekk ay xalé yo xamantane bu leen neexon duñ top sama ginnaw waye bala ñoo def dañ may laaj ma nekk sama goro tamit muy ku baax ko xamantane day nekk fi di fo ñun di rew ak ñun suñu ñëkke mom ñoy moram am mom ndaysan ñoy moram am fi lay nekk di ñu reelo bu ñëwé sax duñ bëgg mu ñibbi tay ji ñu lay xewal mu tombé ak alarba fukki fan ci wéru janvier ci atum ñaara junni ak ñaar fuk ak ñent dat boy retenir la dat bo du faté la question la ndax dat bo du faté la deug la wa bu ma du faté la deug la tay ji lan premier attaque bi lan ngay wayal sa jikar da dañu bëgg nga way nak awa parce que dañ na awa yi jongé wonu sigil dañ na awa yi jongé wonu ñaarel dañ ñu buux awa yi mom dañu toy lool nak mom tay yow ya koy dindi ci internet bi en direct lan ngay wayal papa chéri kon gaay lu ni wax deug la mbek internet nenen awa yi dañu toy aja kon wayal bala mu yaq vidéo bi lan la wala way sax mom til na di pochette ba ngay wat di li rek en musuko gis soxna si ndaga ndaga jekeri ndekante la te ndek na ci suma xamone bako yaayam di bot ma jeñ mbot deggal lolu doli ko lolu xana way bi yamul fofu ndaga jekeri ndekante la te ndek na ci suma xamone bako yaayam di bot ma jeñ mbot aw len lolu han bole ko tatchu han waaw suma xamone bako yaayam di bot ma jënd mbotu acha mi ngi nonu ñong lay jaajeufal bu baaxa baax li premier attaque bi la rek ci kanam inshallah rabbi dina andat ak mom salon
and ak mom lepp lo xamne ne tay ji da koy def dañ koy defal spécial intégralité yene nga and ak sen site internet dole ji and ak xel les professeurs des médias présenté par votre fidèle serviteur cher le professeur ici au parcelle Aseni unité 10 Cognou Demba Dia jakarlo fi nga xamne ne mom moy place Cheikh Ngogne machallah ñu set ci won suñu xarit suñu confident suñu doomu nday ki nga xamne mom moy Njaga Ndiarem di lañ joxal rendez-vous inshallah à tout à l'heure à plus média ñuy nañ lo ya nga and ak seen site internet des professeurs des médias ñong lay ziar bu baaxa baax di len ndokale ci bis bi nga bok ak sa mak machallah mu tombe ak tay alarba fukki fan ci wéru janvier ci atum ñaar jooni ak ñaar fuk ak ñent tay yi lan nga yek tay journée contente la banex ñuy ngenté suñu dom bi señ muntaha yalla nako yalla guddal fanam yok ay leram ci daraje sayidina mohammed tay dal mbekté rek lañu andal sa digënté ak sa mak lan mo ci nek ah yalla nañu yalla mussal defal ñu ciat lamine ak bala setané bañu dugg suñu digënté ñepp xam nañ ne ñun ñaar ay magay rek lañ kenn fogu ñu ay wujju lañ te yalla nañu yalla doli sutura dañuy gis machallah ñu bari dañ nan aw ak ñaarer na ñettel ak ñentel di ci andi lo xamne ne yena bokku wërsek bokku li ngeen bëgg bokku gëm gëm bokku pass pass bokku engagement muy mbëggel ngeen bëgg kenn war ko war ko war ci jaamu yalla tay balul dalu len yeen dedet ñun mom ñepp xam nañ ñun jaamu lañuy dox jaamu lañuy ut bokku lañu bëgg bokku lañu gëm di wax ne couple yépp yalla nañu melni mak sama mak ji yalla gën leen djubolé gën leen taxaw ñun dal mom ndam rek lañ am tay ji sa mak machallah wax ay valeur ay jikko ci ki nga xamne moy buram kërëm tay ji yow lan ngay wax sa digënté ak Njaga ah Njaga nit ku bax la nit ku am yermandé la yalla nako yalla gëna jappalé yalla may ko ndam mu am lu mu dimbalé ñaari wajuram yu ko sukku jur jappalé ay jabaram ba ay doom mag mën ko fay ci kaw lolu tay ji ñu gis né machallah suñu chéri di sa mak amna lu mu wax ci Njaga yow jaar nga fofu kon lu ni wax rek deug la s'il vous plaît soxna yi ñu neenal ñong lay fay ba yang ci jamm man ci jamm tuddu naka la soxna may soxna may yow lan nga ci kër gi man jagoru rak Njaga la ba paré dekk rakam diko géré place am diko liggéeyal mu def ma rak man tamit ma nek place am mu yërem ma torom nak luma am yéene mako Njaga dal aw mo faya mang koy sante dal bu baakha baakha lan mo la gëna marqué ci mom Njaga bi yëg nit moma gëna marqué ci mom ak yërem nit amna yërmane ci nit torop sax ba paré day faté bopam ndax ay problème nit barke Serigne Sallew bo gisé nit day sonu ci mom faté na bopam sax mom bopam amu ci mom programme nit ñi moko gënal bopam ku yëg nit la ku respecté doom adama def ci yow cédé bu am solo danaka atelier bi yépp ya koy lu fa nek yépp ya koy gérer lolou wax cédé bobu lan lay def ci yow lolou mo daf ma marqué trop day tax luma jappone ben dama koy yokku lu béré béré sax lepp luma nakaré won ci place am dina ko muñ bu baax sax inshallah gën ko jappalé ndax sama mag la du sama jëkër sama mag la yalla mo ñu bolé ndaysan tay ji sa jëkërit def ko ben kuku ñu demu xam na né momit faté woko waaw ban nga wax sa borom kër sa borom kër mo wax dëgg yalla ma ngi koy sante diko sante bu baax sax ndax da yërem na ma yir ma bëgg ma tamit am ci man tiofé bu ma sëkk yoy nam nga ko torop waaw deggal deggal aja joxal ma sama chéri bobu aja chéri sigil yow tamit ngay réni rek melna ko yalla tamat ni ñong lay ziaré sante nakay tay turu nak la ndey mari lan nga ci Njaga ah Njaga bo aja ndey aja Njaga nit ku bax la ah bëgg ay mbokam wa d'accord aja on le comprend soxna ci tagol lan ngay tagol di sante ñepp di gëna ñepp di sante sama mag bi nak ma ñew ci kër gi mu téem ni ma wëra téé lepp luma soxla damay dem laaj ko mu am ci man yermane torop ñu jibo nek ben ñun ñepp di sante ñi ñepp kër gi ñepp ben lan ñepp ben ki lu soxla ci nit da ngay dem jëli ko c'est la famille quoi waaw ñun ñepp ben lan kene amut li sa morom lo soxla ci nit da ngay dem jëli ko duggu neega mu waxtaan ak mom ñun ñepp ben lan dal amna lo xamne tamit sumako deful señ bi duma ko balde lokoy wayel sa borom kër la wax sa borom kër soko wayel day merde
aw ñega way ñaar ñega wayo wayo ba ma jéglu ko ben yoon rek ah xana aw yi ki yi rek gën ko nop rek gën ko nop nom na ko torop mom nom nga waaw mom rek ngay top mom rek lay top top ma kenen acca ñu ngi lay jaajeufal acca gaaj lañ joxar na li bu inshallah ci benen témoignage assalamu alaykum ñu gis ne ma sha Allah li ngeen wax yépp ben wax ji la dañ ne ci diw ndax bax na ñu ndax mbokk ya ko wax te yaakar na ne soxna mo gëna jégal li nga xamne mo moy borom kërëm tay ji nan nga nek wa kër gi danaka ya mujjé ñew soxna ci mo la fi ñëk yawit nan nga nekké say ñëkke say goro ak ki nga xamne moy sa mag ak sa borom kër ak ay rakku ñaga ak ay magam nan nga ñëk ñom ci kër gi ah man né dama né kuy wër jëkër nga wut jëkër ju sant touré wa touré yeen mom zéro faut mën nañ té jigen mën nañ sagal jigen suñu goro mom amelu kenn problème ñun au contraire bo ñëwé fi sa ci kër gi buñ la waxé ñi ay goro la do ko gëm ben ci man man luma neex la koy wax luma neex la koy def musul changer dañuy kaf di fo di ré kër gi ñëpp xam nañ fi jaamu mo fi am jaamu la ñëpp di ut jaamu mo fi dox machallah machallah okay dañuy ñëw nak nen ñaarel xarit jikeeram la loolu la gaay wax ah loolu la wax dama xamul ndax yow xarit ñaga nga wala jugal jugal tuti jugal jugal ma chérie dama nga fekk jiko han jugal nga fekk jiko am tel micro bi ade tel voilà dal na ñaarel xarit jikeeram la ye ñaar ye ngi di waaw professeur may def ken deug la okay tawani may def yu ken du def gis ngeen ni rawati na démocratie et liberté ki moy awa jaga do tuddu awa jaga soxna touré ñaarel baangi ni no tuddu mangi tuddu nabo seri njagazo gay deg seri njagazo le ta dina ñaara je gëna jaga ma do problème ah ma dina un ñaara de ma do ñu wa legi problème moy démocratie ak liberté ak yenen mbokk yi ndam la ni yenen mbokk yi ndam la ni rapport dina démocratie et liberté gis ngeen jaga c'est un grand monsieur nit ki bu ko gis rek ak façon de parler ci groupe conviction ci groupe nga xép ko wala ga japp ne ne ki moy lolu xam nga les grandes dames ñaar ñi nga gis ma sha Allah ay jom wonen ah ma sha Allah jaga jappal na len video bi gis nañ ko fi ko rak gis na ko so ala jaga en jaga dugal ci digi jaga dugal ci digi ma xol la jaga ndare dugal ci digi digi ma xol la representer don ligue wa mais jaga dugal ci digi bi mais gaay ma dama bëgg lëng lëng ñoom ñaan xol ah dama nga jëgël lëng ki ma aw gis nga gaay mo kay dox na di ma daal wa yow aw ak ñaar ak yeen ñaar ku yëgë ko mo xol ben mo su ko aw dama jaaxal ko ñaar mo dafa ñoo bëgg jël lepp légui yow la ngay wayen jëg ñaar bi yow la bëgg wayen jëg nga ñi talibé ba bamba borom jaarëm ko til ci taw ci kanam yalla jubal lañu ta damay ñaan yalla suñu borom yalla baña setané baña dox suñu digënté dal yalla musal ñu ci setané musal ñu ci misiba ak balaak yépp gaay ñaga mom xam nga ñaga gis ngeen ko naturellement mom ay sol yoy yëngul ko bari fal la luko ñor rek moy jox ligéy mais nak ci kanam tuddé ngeen gis benn façon ñaga aja ñu leen jaaju ko xéri mais lañ ñaga I love you ñaga I love you baby assalamu alaykum mbokk internet yi ñu delu wat ak ci liggey bi li nga xamne ne tay ji depuis ce matin mom lañu jël muy ay témoignages yi nga xamne ñong koy def ci bisu bi nga xamne ne njaga njaarem ma sha Allah comme lim koy waxe turu wuy na boromam mom lay def ñu set ci ay kilifa nak yi nga xamne dañ ko ñewal ci bëssam ndax nit kenn duko xébal bëssam waye nit kenn duko xébal gëm gëmam nit kenn duko xamal fas fasam loolu waral tay ñu dalal kilifa gi ñong lay nuyu
turu ni naka la ak sante aduna xamnañ la waye ñun xamagul la deug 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 assalamu alaykum mbokk mi ñu ngi leen di ziar baax ñi ziar internet wasala yeb di leen bëgge ñun nak ñu ngi tuddu sayyidna cheikh lañ tuddu sayyidna cheikh lañ tuddu ñu ngi dëkk aslam ma sha Allah sang bi sa digënté ñëga lan mo ci nekk wa ndagaré suñu wolër suñu koloor bu baax la ndax amana magal tuba gi fi ñi nekk ñu nak ñom ñofay ndekando ak ñom abdou ndjay waye ndaga buñ ko xamé ba tay def nay at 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 waye ben melokan wi ndaga mel non la mel waa mu bëgg ñu nak tek ñu fim ñu wara tek japp ñu lool sax teyu ñu machallah mo waral tay ñu bu mu xewle ni ñu ne ko luñu mëna japp ak luñu mëna xat dañ fi ñew ñew yendok mom nek ak mom ba nak li mu am ni tiant la rawti na bu ko tudde señ muntaha nak ma am jappal ni tudde nako mouride jep la ko defal machallah voilà yenn jikko mola marqué ci ndaga wa jikko yi ma marqué ci ndaga moy ndaga amna franc parler ndax fiñ toni tay nit ñi mën nañu and ak yow waye duñu mëna wax deug waye ndaga limu xalaat nim ko xalaaté non la koy waxé ak lima la wax rek ñaala jikko bima gis ci manam tay di ngay gis nit tay nga tok wër wala ñaar wër wala at mu soppeku mais lool man musuma gis ci mom gis mom mu soppeku wax deug yalla tay so amé lokoy doli lokoy conseiller parce que tamit nit la doomu adama rek lay doon so amé lokoy xelal lan lay doon lima koy xalal moy mu gëna gor gor rek comme ndax jamono dañ fay nek ta aduna xeyna su la yalla dimbalé nga yori njabot yu bare war la dama koy dimbal ni ko na gëna gor gorlu te yoon wi mu nek mu bañ ci wacc rek ndax tamit tay ji li la mëna dimbalé nga dajala ay kilifa ñu ñew parce que tay xeyna amana ñun duñu dara waye am nañu yitté ci suñu digënté ak suñu borom yo xamné amuñu jot tay ji man bama gëjé dem gënté dem di fa tok ba heure bi worna cheikhul khadim yagna gënté muy gënté muy lu mën doon tuddu lay dem bu tuddu ba jéxé ma ñibbi mais kon tay mom su né ba mëna am li amna lu ñu ji mo waral mu dajalé ñun ñu ñëwé ni dama kan bu mu téggi tankam fofu rek waaw no am na fa 10 gann ba melni ëkk rek machallah waaw machallah question muju bi tiez une voix autorisée manam am nga cadeau xalé nga ndaw nga ci ay at waye kilifa nga ci li nga xamne mom moy pass pass ngeum ngeum ak batine tay ji ñong jëm ci ay science yu doy war muy élection présidentielle tay ji am nga cadeau pour denk li nga xamne moy penc mi denk la communauté sénégalais mais denk ñi nga xamne moy la jeunesse ci li nga xamne ne wax deug yalla nit ñi dañ koy faral di def muy la violence te élection yi nek ay élection yu xamne élection yu doy war la mais destiné ëlëk réew mi la tay ci so amé loy denk jeunesse bi lan lay doon wa jeunesse bi lu meen di denk moy manam aduna da fay dox te bu guéné sayar nga tek né yalla fal na ki mu wara fal ba paré léen xéena décision mom mo waccagul dañ ci yagagul man nak ci sama philosophie moy comme yalla def nañu ñun am nañ ay carte yu ñu wara woté pour man dama japp ni jeunes bi képp ku ci am lo xamanteni mom nga bëgg def wala képp ko xamanteni japp nga ni manam am nga ko fo fété nga bayyi ba élection jot nga wané ko ñi faral nguur and ak nguur ñi faral nguur and ak kenen nga exprimer comme dañ ni jongenté la bu boba fouro fo amé rek inshallah rabbi ci carton suñu borom dañ dem dañ faw jël am comme ni nan jël bi faw mu am wa mais violence ak yoy mom doona jeriñul dara surtout dekk bo xamné xeyna amna lu bari luñu manké ñuy tabax manam lu bari diko tabax ta yegguñu fim bëgg mu yegg tay ji buñ ci bolé leneen rek galankor rek lay indi daal dog la señ bi galankor rek lay indi ta violence ak arrangé wul kenn dedet amul kenn ko violence arrangé ci aduna ñong lay jajeufal bu baakha baax sang bi jerejeuf ak sa señ bi ziar na la bax illa dara ziar nakay tay alhamdullilah wa tay ji nga ñew ci passé assini interdit set ci sa xarit sa doom nday muy ñaga ñaarem di tuddu domam machallah tudde dom ji serigne muntaha bashirou mbake yalla doli ko wer te yagal ko fi lol tay ji lan nga yek sante yalla bu baax ndax ndiaka dama xamanté mom ci bis bi nga xamné bisu yalla la bisab yalla ci la xamanté kilifa ji bisab yalla na suñ ko waxé yalla mom lepp jam xamu ci dara te moy bisab cheikhul khadim
muy bisu magal cheikhul qadim ne limu wote fofu muy sante yalla subhanahu wa tabaraka wa taala ci la dama xamanté jëm ji muhammad jukay mourid xol ba noy xamé jukay mourid tabé xamé jukay mourid muy lawat xamé jukay mourid muy ko ya lepp nak mu doone ko ci serignam cheikhul qadim ci lool la xamanté ak mom tabarak allah nak biñ ñe wax sang ci nit du jëm ja mais jikko moy don sang kon bo xolé ay jikkom da nga xamni jaka mi sang la waaw xamantana ku ne siqna ku ne waye nak ku lewete ni jaga ndjar mi man gisu kumako inshallah musuma gis manam ku melni mom ci bax ak ci tabe ak ci yatu inshallah lolo sabab nak mu ñew ci ngenti gi mu tudde ko ko sel di yakar jamni do suñu kelifa do suñu serign moy señ Moustapha Mbacké ni ñaanal xale bi ya na doom do torondo ci ñub ak ci barke ak leer cior ma yakaram Cheikhul Khadim danaka résumé nga lepp lima lacc sang bi rek la lay lacc muy li nga xamne ne mom moy lu ñu jëm muy élection présidentielle ay kilifa ngeen ay nitu kaddu ngeen tay so leen am lo leen denk pecc mi lan lay doon waaw li borom bayan di wax rek li kulli makanel ma xal moy dañ wax ne am rew bo ci nekké bu yalla dogalé lepp luñ bayon ci rew ma ñor nañ sét ministère bi amé walu ñind ak jaay mu pelé de rew mi bu féké né yalla ji dafa taw ñu wara bay nañ sét ministère bi amé walu mbay bi mu pelé de rew mi bu féké né yalla téré manam fébar da fé wacc nañ sét ministère bi nga xamné mo xamé walu santé mu pelé de rew mi kon nak li ñi nek muy rew yalla wacc ñi ci aduna ñu wara traité suñ bop ci li nga xamne manam motax yalla wacce ñi ci ta moy jaamu yalla ci nam waré waye na leggey ci nam waré rew mi buñ ko doon seddo tay ndaw ñi ci eppalé kon ñun li ñi wésu dara rafetu ci la ngay dëgg dem luñ dëggmal momuñ ko kon ñun dañoo perte buñ doon commerçant kon xalé ye déssé xalé yi nak luñu mom buñ nango mel na mag yaqal lañ ko rew mi bu jégué sen sens la ñom bu yaqo sen sens la ñom ndax ñu suñu sens wessuna kon xalé yi nañ fexé ba luñu mom ñu téel ko sen bop fokkandé ko ci loxo képp ko xamné day yaq parce que duur luñu wara yaq duur luñu wara jaayé doolé fokati bobu nan la wara démé violence lay doon wala gëm sa bop ak fulla ak fayda képp ko xamanté ci ni nekk ci luko war ci rew mi soxla ngeen fexé ba éliminer koku jëlé ko fi ki nga xamantasi ni manam jukkom japp ngeen li rew mi xaar mu ngi ci mom ci bëgg bëgg ak positif ak dogu ni fexé soutenir koko bam teel ñu luñu mom samal ñuko saytul ñuko parce que suñu ndona la duñu ay burkinabé duñu ay malien sénégalais lañ kon dañu wara fexé samal suñu doom seeni ndono rafetal ko nak ta bañ ko yaq ndax ñu fi jaarale ñepp dañu yaq wa kenn deful ci defer nak jotna ndax sénégal yag na ta dara jakkugo kon nak ndaw ñi taxaway bi ñi xam tay muy méré nañ mag ñi liko waral moy mag ñi seen taxaway dembu mo rafetut ba tay ji may wax yow ni bu mag ñi bëgg continuer ci taxaway ñaaw yoy ta ñom seen aduna jeexna loolu amul sens na ndaw ñi bañ ñong lay jajeufal señ bi contane neen jere jef
Mathieu, tout est bien qui finit bien. L'émission tire à sa fin. Madame, oui, je sais que c'est le baptême. Comme nous les Français disent, baptiser un enfant, c'est lui donner un nom. L'enfant est baptisé une semaine après sa naissance. Pour le baptême d'aujourd'hui, c'est le béret. Voilà, tay ñu ngi and ak ki nga xamné mo moy ndiaga ma sha Allah and ak soxnam tay ji mu ko dem téral ma sha Allah nek jouru baptême chéri coco ganaw bi nga défé premier attaque deuxième attaque troisième attaque xamul ñu li nga sax ñu tollu xamul ko tay la ngay wone sa jikateur la tay la nga yek content rek dama content tay mom bës du gëna reuy bës bi ndax content na dafa amna ay bëss limu comme limu ko waxé won tay ci suba rek bu ko neexoon mu tudalal mako wala mu xébal mako waye xébalu mako te tutal mako daga mo gën ci man mo gën ci man sama yobone waa comme ni ma la ko waxe won ci suba rek content na fa bo fa content yam dama content sa way say muruma sax wax daf ma sigi daf may sagal sax jour sama kan mu nole ñega sax jour ci sagal ma la deug des fois sax damay rus sax wor na yalla ndax bu sañon fuma teew rek ma fay gën kon man aw mo fayam yalla mo am fayam gis nañ ne aw bu mu respecté la lo waxe mu ne sama aw parce que lolu aussi lu deugul aussi mom lolu lan lay def ci yow dana la yok ngora daf ma yok ngora day tax luma don def ben dina ko yok luma man tamit ci muñal ko dina ko def ndax tamit jar nako yalla na ma sagal na la la sagal na ma sigir na ma dama koy ñaanal mu dem ba njabotam gi mag ba aw ko la koy ñaanal bu fekke mu baña wuté dara ndiaga dafa am ci ay loxo yu la fekk muy say wajur lan nga len di wax samay loxo yu mu fekk samay wajur mom yar nañ ma fa ma wara yaye tek ma fa ma wara tek baña nga ñoo fekk ma gis ma bëgg ma ko lool dama koy sante yalla diko sante sama ñaari wajur tax manan nañ may bayyi may taxawalu wala may def naka su dul non kon su boba ndiaga duma gis ba di ma bëgg naan dafa may tak kon lool dama ciy sante samay wajur di sante sama borom kay dina diko ñaanal di sante ak wedd yaalla wala kay ñaanal mag ba njabot gi aw ko question bu mujj bi moy lan ngay wax dekkondo yi xarit yi amna jam yi parce que bayi nañ sen yitte bayi sen lepp ñew yendo ak yow bok ak yow bes bi dekkondo yi ñew nañ ñepp ñew nañ deug yaalla ñepp ñew nañ fi dara manki ñew nañ togu def yépp dara manki fi content na trop ñepp ñew na wuyisima mbedd bi mi ngi fess del biir kay gi mi ngi fess del taxay na bax mo bax bu tax ni may ñom ñepp ñu ñew di ma accueillir ni comme ni content na dal ndiaga ñong lay nuyu no nga lay fay le professeur lo yek fay content la dama content big lol tay ndax rek bu ne jurber rek la démocratie liberté cheikh le professeur bay déplacement bay lepp andi télévision andi citam andi médiam andi lepp and ak élément une journée ñu jël sama jabar jël sama famille jël sama yaay jël sama liggéey jël sama lepp tek ko ci internet bi accompagner ma ngir gëm guma gëm ndax lan deug gum bëgg deug ci sénégal ak cheikh le professeur gëm bopam gum gëm bopam ak bëgg lu bax vraiment cheikh lool rek day na content lan ngay wax say mbokk say am di jam say dekkondo sa papa sa yaay parce que gis nañ ñom ñep son nañ ci bës bi di sante ñep di gërëm ñep ndax depuis dem ba légui buri baang fi sabar yi bongoy ku ne ñew duggu ko genn da ko xamne buri amna lu muy defal mais amna lu muy yaq di leen jéggal bu baax di leen sante di leen gërëm ndax man suma joggé ñep ay jog passé lay jog jaaré mi jog da xañu ci kenn ñu gis inter 1 ba 26 ñepp wuy ci la mbokki modlo yi parce que yaangi man fatelikou yaangi dekk yaak modlo yi la bok ben koñ ñu gis ne vraiment gis neen say xarit yo xamne ay mara neen ay kilifa diine neen ño xamne ne yeen leen gis non di gis image non ci interview bi ñuy ay kilifa diine yo xamne amuñu jot sen emploi du temps sen calendrier dafa chargé mais ñu bayyi sen lepp
ñew ngir sa jëm loolu lan lay expliquer sant yalla bu baaxa baaxa bax ndax mara bi ñewon kank moy rumuglu kank moy sa caisse ak leen li def bo waxe lepp rek feñ dafa tin tay dafa genn may dafa wara ñew fi mudlo ki taw mudlo mo gëna xaru ngent bi kon mudlo fi la bok da nga may deg man dama content dama content torop torop day di sant sénégalais yépp di sant wa 1/26 parcel yépp di sant wa djoubel di sant na ngeu cheikh di wax na yow rts mo la wara jël di la ligéelo da nga bok ci mère journaliste ñako demo fenn ba jëd kenn jëd la wala dem nga fenn demo fenn pour xaliss da nga dem pour ligéel askan pour servir deuk sénégal yépp kon yalla na la yalla jappalé ma dal cheikh content na question bu mujju bi rek ñu gis né ci suba tel ma sha Allah wa express ñom ñew nañ fi ñew timit ñewal la ndax ku xam digënté express ak ñaga ndiarém digënté altinel ak talata ba doxul ci loolu lan lay expliquer surtout king selman diaman ak pour de kiep ñu lay gëreum king selman frère la fi wa express yi ñew fi té la ñew taxawuma wané na ñoo bokku jurbel té ñun ay drapeau la ñu and bokku lay wa express ñun fi di santat nak kep ñu fi ñew sant sama soxna ci dama ko yoro ciant go xamné cheikh xam nañ simu commencé mais xamu fu mu yeb ndax jabar man nga tak jabar rek mais ki gat na tank amna solo bolou dara ki wax amna solo luma xam mako xamal te duma nga ko buy bardé di wax luma gëmul tank bu waté xamna ko amu patience ci mom dama am ci won confiance motax bu mutu force mu nek baye suñu fall ak baye suñu mutaxa inshallah da nga fay liggéey ban mo koy may ma ngi simbi di beure yor ci ko juné ñu mu ko may mako lama fa rafet mo fekk ko ci mom mustapha fay musta wax luñ koy xébé musuma ko dox ci fekk ci musta am mbotay drinké amul ben classe amul ben duggul may dugg inshallah yem na ci tank yem motax ndam rek lay am inshallah dam ko gëm li tax ma gëm ko lima nan awa yaay la ki yaay la rak la mbokk la di doomu jurbel ma fonko tek ko fuko kette ko cheikh di gëreum sama yaay bu baax di gëreum sama yaay bu baax man écrit bax yaay mako ci ko créé sénégal kon fonk yaay la tay écrit bi ne gëj yaay ñu bari be ci man man nako créé won sam sam dafa écrit bax yaay man sama ndjël yaay la am tak kon aja magal tere mom dañuy xaar defal ko clim yi égalé kër gi yob ko makka lool dañuy xaar amen sama rak nak ma ngi féliciter ñima dégg ak ñima déggul ba ay rak yo xamna la yaro bu ma joggé ñu jog sama rak dama mo woné ma ndaga mëna wax ma lo bëgg ma def ko ci xéew kon ñu ngi sax di leen gëreum te cheikh amuñu sa fay cheikh djoubel gep yow ñoo far cheikh djoubel gep ñoo wara taxaw de loolu ñukkal dama koy wax nak on duma politique amir tall mo wara mo la wara ñëk de loolu ñukkal dame djok saye djok da la wara de loolu ñukkal cheikh le professeur ayra mboy da la wara de loolu ñukkal galo mbacke da la wara de loolu ñukkal cheikh fat diané dame diané khadim gueye mustapha gueye amul kopp kuy homme politique pap mourou fall da nga da nga da nga baara suñu liggéey lañu def suñu liggéey lañu def yow on est ensemble yow doomu ndiarém nga yow doomu djourbel nga yow la nga nek nit ku loyal nek nit ku bax mais nit ku nek ku humble suñu né ku nu wax rek ku nu interview ben baat la jaga ndiarém suñu wax lan mo leen marqué ci ñom ba say soxna ñu né deggu te man deggu lay and nit do ñong lay jajjifa lan ngay taggo di sant ñep di gëreum ñep di wax ni suma digënde yow dafa commencé rek ma xamuñu fu ñu yalla yalla defal jamm ku joggé fi yalla la yalla xalal yoonu sé bu bo démé lepp lo yott taranga nako na ndaxit am bénn jour sama xarit ñoo am sama ngëtt ñoo Dakar togal ma paré ñibisi biir na mi ci wolé ku no mayel 1 million 0 té sama ngeew xewal ñu xew taw ki ñu togal ma bobu amu saxlu ma leen jox mais biñu démé kérok dañu biir na mi ci dem ci yalla ancien international mo yekati mo may ko ci na 1 million ñep ñep kon sax bi tranga ji kep ku ñu sonu fi yalla na yalla fay bala suma amin barka alkhamma ma ngi jéggal bu baaxu baax jërëjëf.